Amadou Ba Djipo wachal Djipo. Amadou Ba, get down. The game is over. Waaw mais Amadou yow gagné woo sa bureau de vote Parcelles Assainies dañ naa dóor ba nga nor waaw nga naan non mais Amadou 4 appuis lañ la dóor 4 appuis xam ngeen lu am ba des nag mooy ministre Matar Cissé demal nga wax ak kii wàcce ko gunge ko këram wala mu noppalu fa en attendant nag ñuy seet affaire milliards yi parce que mosu cee tontu sénégalais yi wane nañu ne dañu bëgg am président bu loxoom set wane nañ ko clairement à 57% parce que li ñuy dépouillé mooy 70% des bulletins loolu kenn mënatu koo changé loolu la neer ci bopp ñëpp loolu defe naa ne lu kenn waru la waxtaane la sax lu kenn waru la waxtaane la fi ñu toll mooy ñu génn célébrer suñu victoire ñuy wax aussi président Macky Sall waxal ak sa candidat bi nga xam ne notre jeune président Diomaye Faye yëkkati na ko ba ci kaw ba biir bi weex mu doon ci suuf kon li ci des parce que nag defe naa ne moom kenn xaarul ci moom sax mu reconnaître defetam sa defet a ngi fii tege Parcelles Assainies sa bureau de vote dañ naa lapp ba nga nooy nepp kon looloy mbir mi nañu ànd jubilé ba fajar xam ne nag c'est la victoire du peuple sénégalais. Le peuple sénégalais a tourné la page. Amadou Ba léegi nag boo mën ngaa góorgóorlu dem jéem a nekk opposition demal nga jéem a seet nooy diriger opposition bi waaye lii moom jeex na tàkk ñi nga xam ne nag la ñu aussi adressé message bi gaa ñi mooy ñi yor suñu PV yi bu ñu nag di jubilé ba fàtte PV yi nañu ko jox les mandataires yi yégal ko suñu victoire moom leer na léegi il faut que dossier yi kayit yi voilà ñu jébbale ko fañ ko war a jébbale kon bu leen am benn tiitaange benn stress fi ñu toll mooy célébrer dañu war a célébrer notre victoire qui est la victoire de la jeunesse ñu dédié ko aussi ñi nga xam ne ci xeex moo tax ñu am bés bi te ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan ñooñu dañ leen di ñaanal ba faw yàlla xare leen àjjana parce que mën nañoo jàpp ne ci jaar lañu dee am nañu yaakaar ci ñoom kon la jeunesse vaillante du Sénégal vaillante cette victoire est la vôtre ngeen ànd ci nag aussi ak seen yaay yi de suñu ginnaaw de seen ndey yi de suñu ginnaaw de voilà kon defe naa ne foofu la ñu toll encore une fois nous demandons aux autorités de rapidement officialiser notre victoire qui est sans contestation possible 57 jëm 58% foofu lu ñuy lam-lamee Amadou Ba kon Amadou Ba Djipo game is over it's your time to get out Amadou Ba get out looloo yi nit ne ay waay ma baal leen du ma leen baal soo leen baalee ñu koy defar ay waay ma baal leen du ma leen baal soo leen baalee ñu koy defar jërëjëf kan mooy jooy nii dafa am benn kële puusal ni yow y a un bébé qui est là-bas bébé Amadou tonton Guirassy xam nga lan laa ko tuddee. waaw xam nga yéen a ngi doon laaj la mooy koko laay xam nga yéen a ngi doon laaj moom laa ko tuddee woon ndaga de koko roube merci beaucoup. jërëjëf dama ne woon à partir de là dañuy commencer wante ma jox kàddu gi ñaar ñu doog a dem
benn candidat boo xam ni nekkoon ci stratégie bi nekkoon wëllëre Ousmane Sonko nekkoon wëllëre Bassirou Diomaye Faye jàpp ci liggéey bi xeex duut Amadou duut Macky Sall ñëw taxaw fii ci biir camion bi muy Cheikh Tidiane Dièye. jërëjëf Sénégal yéen a mën bés bi lay bettu leen ñu yéen a mën bés fal président bu tuuti 44 ans ci bésu anniversaire am yéen rek yéen a ko mën ci àddina bi waaye wax ji du gudd wax nañ lépp kooku mi doon wax léegi minuit la ni woon dina génn def conférence de presse dégg ni yéen a ngi fii ñu wax ko ni ngeen fi toll ak li ngeen di def mu doowaat dellu ci biir ni defatu ko mu annoncé waat ko une heure dégg ni gën ngeen taxaw te bu ko defee ngeen dem ci kawam mu delluwaat ci biir ndax amul fit léegi dégg naa nee na suba la ko yóbbu dama bëgg suba ngeen yëkkati ko sës ko ci miiru wis bi xoj ko fa bës ko ba mu xam ni li ko Bassirou def ci bureau de vote bi buy jéem a wax leneen di ngeen ko def lu raw loolu junni yoon mu daw dellu ginnaaw kon seen victoire kenn mënu ko téye 58% loolu amul lu ko gën a rafet ci fal un président de la république ñuy dalal seen xel président Bassirou Diomaye Faye est déjà au travail mu ngi toog di xalaat di def stratégie di génne méthode yi ak xalaat yi fu muy jaar pour transformer réew mi moo tax ñu ñëw fii pour wax ak yéen moom commencé na déjà liggéey bi te bëgg na ngeen ànd ak moom ci liggéey bi jàppale ko puisque Sénégal yéen ñoo koy tabax surtout yéen la jeunesse sénégalaise kon ñoo ngi leen di gërëm encore une fois di leen sant di leen wax nañu ànd dem dox fii ba fajar Amadou Ba du nelaw ñi nekk ak moom duñu nelaw xonq nopp yi ko wër duñu nelaw ñu xam ne fu ñu jaar rek ñu fatt leen fa maa ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup. jërëjëf waaw bébé Amadou waaw bébé yow bébé nga lu tax ngay jël ñaari soxna bi ñu la laajee ñaata soxna nga am wante nag gis ngeen sunu jàmbaar ci moom jàpp ñaari soxna am assumé kon ma jox kàddu gi kenn koo xam ni mooy sunu lépp sutura gi jàmbaar ji conseil yi jiite di xaritoo di nijaay di mbokk président Ousmane Sonko muy kenn koo xam ni jàmbaar la mi ngi tudd tonton Djibi ay waay ma baal du ma leen baal soo leen baale dañu koy defaat. yow tey dama lay baal. salaamaaleykum mbooloo mi man nag kenn xamee mooy wax terrain bi rek mais tey mënumaa bañ a wax ndax dañuy wax nii lu naar bu ndaw bi wax fu mu ko déggee ci naar bu mag bi tey nag damay nangoo nekk naar bu ndaw bi ndax damaa toog ak kilifa gi muy Ousmane Sonko muy jëw déglu leen rek ku sell ki mais damaa toog ak moom muy jëw mais comme da nga ne ku sell du ma ne ku jëw kuy maanaam kuy déeyoo bi mu paree nag comme ma la doon waxal mu ne ko nag ma jégal de waaye lii de moom dinaa ko nettali mu ne ma boo ko nettalee garaaw la du ma la ci sanctionné quoi est-ce que xam ngeen lan la doon jëw ñii la doon jëw te damaa bëgg ngeen tàcc ñi ma wax leen lu leen doon jëwee nee na bu dee jàmbaar bu dee fit bu dee xam-xam bu dee doole bu dee expérience bu dee relation mi ngi fi moo ko wax de te kenn ku ci nekk nag mën naa leen wax turam wax la mu wax ci moom mais day gudd mais ñii moom jàpp na ni amul seen fay guddi amul seen fay bëccëg ndax tey li ko waral gis ngeen ba heure bi ñoom ñëpp ñu ngi fi
kon ñii président nee na fépp boo xam ne foofu ngeen ko teg na ngeen fa teg ñii ndax bu dul woon ñii lii ñu am nii neewuñu duñ ko am de mais nag dina métti te génnewuñ seen loxo te triché wuñu dañ ko def avec sincérité ndax kenn ku nekk am na loon xool doo ñëw kon ñii ni leen président jàppe na ngeen leen jàppee man nag seetlu naa ci ñoom nangu gu mat sëkk ku ma ne toogal fii nga toog fii même boo dee yaayee Ousmane bu ma la toog la ngay toog boo dee tante Ousmane bu ma la toog la ngay toog boo dee magu Ousmane bu ma la toog ngay toog kon ñii moom dama bëgg ngeen tàccul leen ma mention spéciale lii rek dama tax may wax dama doon ñëw pour nettali jëw rek tàccul leen ma gars yi jëw merci beaucoup.